Ah, sama mbokk internet yi ñu ngi leen nuyu di leen bëgg di leen ñaanal jàmm di leen fàttali suñu chaîne bi li ko tax a jóg mooy jënd ak jaay lépp li nga xamante ni mooy pàkku terrain wala li nga xamante ni mooy kër wala lépp li nga xamante ni di delluwaat ci wàllu dëkkuwaay muy meuble carreau plafonnage peintre ak construction képp ku nga xamante ni soxla nga ko rek mën ngaa jokkoo si ñun suñu numéro yi yow mi nga xamante ni di nga am sa kër wala sa terrain wala sa benn affaire loo bëgg a jaay rek mën nag dama leen di présenté kër gi nga xamante ni mooy kër gi nekk kër Massar 2-3 chambres salon ñaari magasin commercial double angle kër gi nag moo ngi nekk kër Massar te moo ngi nekk ci kaw télé bi boor di route la nekk kër gu baax a baax a baax a baax prix bu abordable képp nga xamante ni soxla nga rek incha allahu taala mën nga jokkoo si suñu numéro yi di leen woo ngeen abonné si suñu chaîne ngeen like ngeen partager ngeen commentaire di leen wax yéen suñu internet surtout yéen ñi nga xamante ni yéen nekk diaspora Sénégal yéen nañu tax a jug abonné leen partager leen commenter leen like leen seen yitte daal mooy suñu fierté yaa ngeen jëf.